auzu billahi mina seytaani rajim bismillahi rahmaani rahim assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokki di gital ci nuyoo bi kilifa gi suñu sëriñ suñu xalifa sëriñ Modou Fall Ndiaye di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te wér moom mboolem ay rakkam ak i doom mboolem njabootu Cheikh Ibrahima ñi ngi wax nag ci kàddu sëriñ Moussa Diouf mi nga xam ne mooy xalifab sëriñ Saliou Dior mën nañ ne it di xalifab sëriñ Ahmed Diouf ndax Saliou Diouf mi nga xam ne mooy xalifab sëriñ Ahmed sëriñ Moussa mooy xalifaam kon ñu ngi wax ci kàddu sëriñ Moussa waaye di wax ci mbooleem taalibe yi aju ci kër gi ci kàddu yi cant ak kàddu yi ngërëm jëm ci sëriñ bi ak kàddu yi feddaliwaat suñu laxasaay di wax ne sëriñ Moussa bariwut ay gàmm yu mu wuute ci Makka waaye nag ren yàlla moo dogal yaram bi xaw a sutante amoon na yéene yi ñëw def ko ni mu ko daan defe waaye yàlla moo dogal ren yaram bi xaw a sutante ndax bu mag ñu sàkk ci sëriñ mu ñaanal ko bu baax nag mu wér te yàgg fi lool ndax am na njariñ jiite gi mu nu jiite ñun waa kër sëñ Ahmed ak sëñ Saliou Dior wax dëgg yàlla bëgg nañ mu yàgg fi loolu te wér ñu ngi koy dagaan ci sëriñ bi sëriñ Moussa nag ay waxam mën nañ ne daanaka lam daan wax démb ak bërki démb lay wax tey rek mooy fas yéene nekk ab taalibe bi donc ku min ay waxam xam ne loolu lay wax jamono bu nekk loolu nag moom la wax moom la waxaaleel waa kër sëñ Ahmed waxaale ko waa kër sëñ Saliou Dior ndax foofu mu nekk fa lañ nekk ñun waa Ngédal li ñu indi Makka du suñ coobare mbiru suñ borom la ndax sëñ Saliou Dior suñ borom moo ko tegtal sëñ Ibra ci guddi mu ñëw jaayante ànd ak moom di liggéey bi mu fi jógee it suñu waaju sëñ Ahmed Diouf daan na wax ne sëñ Saliou de ca mbedd ma la jàppe sama loxo ñëw teg ko ci loxol sëñ Ibra ne ko jébbulul baat yi ñuy wax ci jébbulu moo ko wax ne ko waxal nangam mu wax nangam kon ñun luñ mën a am ñun Makka rek sëñ Moussa mu ngi gën a feddali ak laxasaayam ak jaayanteem ci kër gi moo njaboot gi ñëpp ginnaaw loolu nag ñuy gën a dalal sa xel bu baax sëriñ bi di la xamal ne Ngédal liir bu mujj a juddu de ba ciy juddoogut ñëpp kër gee leen moom kenn génnu ci kër gi kenn fas ci yéene génn kër gi di la ñaanal nag bu baax sa jataay bi mu yàgg te am nañ ci yaakaar nag bu baax a baax ndax ki fi mujj di sëriñ Mbay làq nga ngërëmam lu wér te moom mu làq ay ngërëm yu baree bari ngërëm yu bari la làq nga làq ngërëmam kon ngërëm yooyu mu làq yooyu yëpp dajale nga ko ndax bi fi sëñ Mbay nekkee de kenn mësulaa dégg ci lenn ñu baree bare sax xamuñu la ngir lenn dangaa jébbal lépp sëriñ bi jox ko lépp bëggoo feeñ fenn kon nag ku toppee ala kulli al dana la topp sa rakk yi ak sa doom yi ak mboolem taalibe yi mu neex ak mu naqari dana la topp te loolu mooy am ndax dangaa toppe woon dangaa joxe woon sa lépp soxla woon lenn kon li sëñ Muntaxa am ci yoonu murid wii moom ngay am rek ñëpp naan waaw foo joxoñ foofu lañ joxoñ loo wax loolu lañ wax loolu moom maa ko wax waaye waxaale naa ko ñëpp te it wóor na ma ne di nekk sama xol bi la nekkee ci xolu ñëpp ndax wallaahi azim loolu nga jëf kon ñu ngi lay ñaanal baax a baax jataay bi yàgg di wax ne doonatoo suñu maam suñu sëriñ nga doonatoo suñu baay suñu sëriñ nga ab sëriñ nag daa am lu ñuy nekkee ak moom sëriñ dee su ko nuyoo loxoy neen sëriñ dee su ko jege sëriñ dee su ko gëj a gis kon sëñ Modou jaayante nañ ak yow teg la fañ tegoon sëriñ Mbay teg la fa suñu waajur tegoon sëñ Ibra di ñaan suñu borom lépp loo yéene liggéeyal suñu waajur sa waajur wa nga mottali ko ci barke borom Touba ñu ngi lay sant bu baax a baax di sant mboolem sa rakk yëpp ginnaaw loolu it ñi sant bu baax a baax jëwriñ ji nga xam ne moom nga doxale suñu diggante ak yow muy sëñ Xaadim ñu ngi koy sant ci aw doxinam ci bàyyi xel képp koo xam ne aju nga ci kër gi xeebut kenn lépp loo xam ne liggéey la bu ñu war a liggéey ku mu ci war a diisool dina ko diisoo ak yow ku ko war a yëg dina fexe ba nga yëg ko loolu nag lu jafe la ndax jëwriñ moom daa yombut jëwriñ li ci ëpp solo mooy nga oyof te loolu nekk na ci sëñ Xaadim kon ñu ngi koy ñaanal moom it suñu borom yàggal ko te dëgëral ko moom mboolem ay rakkam ak i doomam ñi mu àndal ñëpp ci barke borom Touba bu loolu jàllee ñuy sant waa daayira bi nga xam ne ñooy nuuru daare ni di leen sant di leen ñaax waaye di leen ñee
daayira bi daayira la boo xam ne képp koo xam ne yaa ngi ci dëkk bi boo bëggee dem jokkul ci daayira bi tey jëf fexe ba gën caa kawe ndax la sëñ Cheikh Mbacke waxan dafa xool yoon wi gën a gaaw ci dem àjjana mu sos muy daayira waaye nuuru daayira ni moom suñ borom da cee indi ak tawféex ndax yàlla dafa dogal boo xoolee tund Bawol gii dëkk boo dem ndaw ya nga fay fekk wute nañoo ndaw yu màkk de man de ñeenaa leen te nag loolu dal na xel ndax boo duggee ci dëkk gis ndaw ñi mel nañ war a mel kon dal na xel dañ ne ku la gën ndaw yi ren ndaw yi tey moo lay gën magi ëllëg suñu xel dal na ci yéen bu baax a baax ndax lii ngeen di def de ñun taalibe yi la gën a war donte war na leen ndax ci njaboot gi ngeen bokk nag waaye taxawal gàmm gi moom ñun yaakaaruñ ci seenu njaboot li ñuy woo mooy leen donc kaay la ñu ànd liggéey Sëñ Tuubaa saa soo déggee ñu woote leen la ñuy woote màggal jot na wala ndigal jóge na ci sëriñ bi kon nag loolu ku ci des ginnaaw ku nekk yaa nax sa bopp ku la laaj na la jox ma jëndi saakoob ceeb joxam ma yóbbu sama doomu hôpital lim lay laaj mooy kaay ñu ànd liggéey Sëñ Tuubaa te nga ne moom nga yaakaar si diggante sëriñ bi kon ku des ginnaaw ku nekk yaa perte waaye sëriñ bi moom li mu war a nekk ma nga ca kon ñun taalibe yi nañ gën a góorgóorlu gën a takk suñu laxasaay bu baax te xam ne lépp loo xam def nañ ko ci kër gi ñun lay jariñ rek ndax ñi ma koy waxee sama gaañ jamono bu nekk ne leen ñun ñi fi toog ñu bëri ku dene sa jotaayu bàyyi nga toog wala sa jotaayu maam te ñoo ñu ëppoon personnalité fuuf ëppoon ñu xam-xam te dañoo joxe seen lépp ci kër gi daan nañ yar aw fas ba mat man koo jaay téeméeri junni ñu yiwee ko ñëw jox ko seen ab sëriñ daan nañ yar ginaar ba mu neex a añe ñuy jël ko ñëw jox seen ab sëriñ kon luñ am mu néew mu bari nañuy bàyyi xel kër gi ak sumb yi nga xam ne kër gaa ngi koy sumb ñu ngi ciy soññee bu baax a baax ñu gën koo bàyyi xel bi ci jiitu nag ñu war koo bàyyi xel bu baax mooy suñ kër gee ca Touba Daaru Xuddoos ku màggal gii jàll xam ne liggéey bañ fa sumb des na lu baree bari te bëgg nañ nag ba dañ faa demaat màggal gii ñëw insha allahu mu mel niñ ko bëggee kon liggéey boobu it na ci ñëpp bàyyi xel balaa yàgg insha allah dinañ ko wootewaat ñu ngi ci tàllal loxo taalibe yëpp waaye nag di tàllal loxo it waa dëkk bi ñëpp ndax sëñ Ibra ñëpp ay njabootam lañ kon ñu ngi ci tàllal loxo ñëpp liggéey boobu buñ ko wootewaatee ku ko dégg rek nga def ci te yàlla rek tax ak jëmi sëriñ bi ginnaaw loolu it liggéey yi nga xam ne ni sëriñ Moustapha da ko baaxoo di jox sëriñ bi muy ay ndigal lenn muy ay addi yu ñu war a yóbbu wala ay tool yu ñuy woote ñu bàyyi ko xel te xam ne saa suñu masaa tollu fii kat ndigal dana jóge ci sëriñ bi jëm si ci sëñ Mour Fall kon ñu xam ne loolu luñ di war di bàyyi xel jamono bu nekk la ginnaaw sëñ Moustapha moom it kilifa la goo xam ne ñëwul ñu ànd dox rek ci loolu lay dox kon ñu bàyyi xel ne saa su wootee it ñu xam ne ñu ngi toog di ko xaar rek incha allahu ñu ngi jéggulu bu baax a baax ci kaddu yi xam naa ni ñu ko sëñ Moussa waxee woon nag lott nañ ci yeggale ko waaye ñu ngi jéggulu lépp lu ci dëng rek ñu jéggal nu ko ci barke borom Tuubaa jërë ngeen jëf wasalaamaaleykum wa rahmatullah jërëjëf sëñ Mor kàddu yi matale na macha allah kàddu yi am na solo moom it ku ko xam-xam ne nit la ko am positif ci daara jeeg ci kër gi kon yàlla na ko yàlla gën a defal tawfiix ci barke alxuraan gën ñu ngi sàkk yàlla na ko am barke alxuraan waaye di santaat bu baax Asar dañ koo fàtte woon léegi ñu ngi koy nuyu te di ko siyaar moom yaakaar naa ku ne xàmmee na ko ci guddi gi waaye du ko ñuy présenté kenn ci jëfam ak léppam ñoo koy nuyu te di ko siyaaraat bu baax a baax te di ko ñaanalaat yàlla defal ko tawfeex ak bëggam ci barke alxuraan waaye di siyaaraat di nuyuwaat Abdou Sarr bi nga xam ne mexe yii la dëkk wax dëgg yàlla moom it bis bi mu jëf ci jëf ju kawe lool di mag ci Asu Mbàkke ñoo koy nuyu te di ko siyaaraat te yóbbante ab nuyu ak ab siyaaram jëriñ Moustapha Fall mu jàllaleel ñu ko xamal ko ne daara ji bëgg nañ ci moom te it jëf na ci bis boo xam ne ñi ngi ñaan ci barke alxuraan yàlla ci am ngërëmal borom bis bi ci barke alxuraan xam naa kon bu ko defee rek ñu ànd teewluwaat kaddu yi nga xam ne mooy kaddu yi sëriñ bi sëriñ Daam war koo jàllale ñu ànd déglu ko te teewlu ko muy kaddu yi soññe yu jëm ci njaboot gi ak taalibe yi